Sénégal rek fondamentalement carrément exactement légalement absolument dollement cordialement honorablement hey les gars tey bés bu mag la woon bés la boo xam ne waxuma la dara mais dañoo libérer la peau noire dañoo libérer la peau noire ce qui se passe en Tunisie pour les Africains tey xale yi fi ñu génn dafa am solo parce que macha allah xam nañ ne der bu ñuul bii kenn du ko toroxal tey africain yëpp a kontaan kon defe naa ne équipe bii nga xam ne mooy U20 yi vraiment ñun mbégte bi ñu am mooy tey dañoo sauver la peau noire parce que tey jii wax dëgg fa yàlla libéré nañ ñu kon suñu amee victoire bu rëy bu toll nii muy 3 yoo xam ne dañ koo gagné 3-0 loolu dafa am solo kon nag yàlla dafa def qualifié nañ en finale léegi nag finale c'est une fête ñan lañ war a dajeel ñooñu nag xam ngeen ne ñoom ñooy Gambiens yi te ku wax Gambie wax Sénégal affaire bi nag dafa war a gën a dëgër dafa war a gën a wow kongu amul seral nañu doon ay gaynde won leen na ñun ay gaynde lañ Gambiens yi